asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak juróom benn ñu fas yéene waxtaane tey ci cours bii di Microsoft Office Word ci seen plateforme Akan Mentor maanaam ñuy waxtaane lu jëm ci en-tête et pied de page ba tey ci cours bureautique di Microsoft Word. kon ngir ñu expliquer leen lan mooy en-tête ak pied de page dañu daal di ibbi suñu benn document Word gis nga fii am nañ document boo xam ne am na page yu bare donc page yi nag pour nga def ci en-tête mooy loo xam ne da nga koy def ci kaw feuille bi maanaam ci kaw page bi mu répété wu ci page yëpp bu dee pied de page nag ci suufu page bi nii nga koy def mu daal di répété wu moom tamit ci page yëpp kon pour nga créer sa en-tête bu la neexee nga ñëw ci kaw rek nga daal double cliquer nii bind kon li nga xamante ni moom mooy en-tête bi waaye loolu conseillé wuñ leen ko kon ngir nga dindi ko da ngay daal double cliquer feneen mu dañ léegi ngir nga def en-tête li ñu la conseillé mooy nga ñëw ci onglet insertion bii nga daal di rechercher fi ñu def en-tête donc boo cliquer ci en-tête bi nga xaar mu chargé gis nga ni am nga ay modèles yu bari gis nga bii am nga modèle A3 colonnes am nga façon bii donc bari na ay façon yu ñu la proposé léegi ñu essayé bii nga xam ne mooy en-tête A3 colonnes donc ñu double cliquer gis nga mun la jox na ma ñetti emplacement pour ma bënn sama texte léegi boo double cliquer bii mën nga def par exemple fii mën naa def Akan Mentor fii ma def ci bureautique fii ma def Word donc gis nga su ma génnee ma double cliquer feneen gis nga ne am naa sama en-tête waaye en-tête bi dafay répété wu ci page yëpp gis nga deuxième page baa ngi nii troisième page baa ngi nii quatrième page baa ngi nii donc bu fekkee da nga am document bu gudd ak nu mu mën a toll boo defee en-tête rek dafay répété wu kon ci li nga xam ni moom mooy page yëpp bu la neexoon aussi nga personnaliser am leneen loo ci def par exemple mën naa def entrée ñëw onglet insertion mën naa ñëw image wala sax ma dem image en ligne ma rechercher image ma taper par exemple dara rek def rechercher ko mu am lu ma indil monde la taper ak ma insérer donc insérer image en ligne monde def entrée sélectionner def insérer donc mi ngi koy insérer donc nga xam ne insérer naka waaye dafa rëy mën nga ko wàññi ba nga xamante ni nga bëgg mu toll ko rek lay toll bu la neexee aussi nga ñëw ci accueil dem centrer ko yaay xool fi nga bëgg mu nekk fa donc gis nga mën nga personnaliser sa en-tête ba ni nga bëgg mu mel ko yépp mu daal di koy mel bu dee pied de page mooy maanaam ci suuf fii aussi même chose ngay def da ngay daal ñëw insertion nga xool pied de page donc mu proposer la ay modèle yu bari mën nga jël bi mu ñëw par exemple def année 2020 voilà cours bureautique sur Akan Mentor par exemple nga gis kon insérer na ma sama pied de page nii ci suuf waaye dafay répété wu ci mboolem page yëpp gis nga donc sama en-tête répété wu na sama pied de page aussi répété wu na kon noonu la ñuy créer kon li nga xam ne moom mooy en-tête ak pied de page tout le temps da ngay ñëw ci onglet bii di insertion nga xool fekkee en-tête nga bëgg fii ngay ñëw tànn modèle bu fekkee pied de page nga bëgg fii ngay ñëw tànn modèle kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours bi nga xam ni moo doon seen fukkeelu vidéo ak juróom benn ci seen plateforme Akan Mentor ba tey cours Microsoft Office Word ñu leen jox daje kon ci fan yi ci beneen vidéo